asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñoo ngi nuyu muridullah yi fi teew yëpp di leen jéggalu bu baax ndax jataay yi nga xam ne jaar na fi sànq yëpp yu am solo la te matale na. ñu ngi ñaan suñu boroom subhanahu wa taala yàlla nañu gërëmal lépp ci barke ku sell ki Sëriñ Mbàkke Abdullahi. di jéggalu bu baax a baax ci àddu gi ñu àddu ci seen kanam ndax yéen da ngeen di ay murid saadix di ay nit ñu baax ñu sell ñoo xam ne bu ñu toogee ci seen biir diglu rek mooy jaadu ci ñun ngir ñu mën a cëru ci seen cër yooyee ngeen yor waaye nag li ñuy àddu day ndigal rek ci ñun moo tax ñu di ko jéem di sant yàlla bu baax suñu borom mi nga xam ne moo xam ñëpp te suturaal leen. yàlla mi nga xam ne moo xam jaam ñëpp te suturaal leen. suñu borom mi nga xam ne yërmandeem tàllal na ko jëmee ko ci jaam ñëpp rek ngir ñu mën a gindi ko. waaw bismillah. waaw di feddali bu baax rek sunu sant ci sunu borom subhanahu wa taala yàlla mi nga xam ne ñun ñëpp ñoo ngi yëg yërmande ji nga xam ne moom la ñu tàllal ñun ñëpp ndax loolu moo ñuy ñoddi ci sunu xel ak sunu xol ba ñuy bëgg lu baax ak di ko jéem di wut ci coobareem dogal na ñu cëri ci lu bari ci njàngalem rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ak mboolem yonente yëpp njàngalem cheikhul xadim ak mboolem gaa yu baax yëpp nga xam ne bu ñuy tudd sax ñooñu rek la ñuy tudd ndax ñoom la ñu jàppee ay royukaay ñoom la ñu jàppee ay référence yoo xam ne ci ñoom ci lañ mën a jëlee li ñu bëgg. loolu lu leer la ci ñun ngir ne leeral nañ ñu ko ak ñu ko leeral mooy Sëriñ Mbàkke Abdullahi ku sell ki moo tax bu ñuy wax ak murid saadix yi nga xam ne ñoom la ñu toogal duñ bëgg sax di dugg ci lu aju ci loolu ndax day fekk lu ci baree bari mi ngi ci ñoom ñu xam ko ba noppi itam di jéem di ko dund moo tax dañuy gën a soññante rek suñu biir jiital ci itam sama bopp jóge ko ci mbokki taalibe yépp ngir ñu gën a bàyyi xel bu baax ñetti baat yooyee nga xam ne bu ñuy wax waa kër Sëriñ Mbàkke Abdullahi baat yooyu daanaka bàkk lay doon ci ñoom muy jaamu yàlla ak maandu ak rafetal. bu ñu waxee jaamu yàlla sax moom tënk na maandu tënk na itam rafetal waaye bëgg mu gën a leer ci yow moo tax ñu dooleel la ci ne la maandu bañ tuddee maandu sax maandu téyewaale na rafetal waaye bëggaat mu gën a leer ci yow moo tax ñu dooleel la ci rafetal nga xam ne jaamu yàlla di maandu tey rafetal loolu itam doon lu yaatoo yaatu. boo xoolee Sëriñ Tuuba ba muy wax ci awliyaul wasilin yi maanaam gaa yu yàlla yooyee nga xam ne ñoom góorgóorlu nañ ba amu wusul ci seen borom subhanahu wa taala dafa wax ne maa wasalu ila ilahil alamin bi kasratil amali maanaam bi kasrati salaati wal amali maanaam la leen yóbbu ci seen borom doonul rek maanaam ay julli rek ak i koor rek ak yu mel noonu rek waaye dafa bokk ci la leen yóbbu ci seen borom mooy loolee ñu doon def meññet yi muy feeñal ci seen biir muy jikko di lu am solo ci murid saadix maanaam sàmm wante
bu baax ci sa diggante ak sa borom nga xam ne loolu daf lay indil dëggantaan lan mooy rafetal nga xam ne doo xarab kenn doo yedd kenn doo tilimal kenn waaye da ngay rafetal ci ñëpp da ngay suturaal ñëpp da ngay teral ñëpp ci sa kàddu da ngay teral ñëpp itam ci say jëf nga xam ne da ngay dogal ñëpp ngànt ahlu tasawuf xam nañ lool nga xam ne duñu sikkal lenn rek maanaam ñëpp dañ leen dogal ngànt lu xew rek danañ ko taawil ba mu rafet nga xam ne da nga daan dégg ci jàmbaar joo xam ne fii ci Louga la dëkkoon ñu koy wax Serigne Sambay muy wax ne nit ki boo xamee ci moom fukk yi ñaaw te xamoo ci moom lu dul benn bu rafet maanaam na nga ko taawil na nga taawil benn bu rafet boobu ba mel ne lu rafet rekk la am loolu lu yomb a dégg la ci ay murid saadiq nga xam ne waruñoo gis ayibi kenn waruñoo xam ayibi kenn waruñoo yittewoo itam ayibu kenn waaye jaami yàlla yëpp lu taaru la ñu gis ci ñoom lu rafet la ñu gis ci ñoom yéene ju rafet la ñu am ci moom itam yitte ju rafet la ñu am ci ñoom loolu lu am solo la maanaam salaat yi maanaam julli yi ak nawaafil yi ak mbooleem ndigal yi yëpp li muy ji ci ñun dëggantaan rek loolu moom mooy jikko wala boog li mu war a ji ci ñun dëggantaan loolu moom mooy jikko ju rafet jikko ju rafet nag nit ki war na koo mën a natt ci boppam bu baax xool ba xam nan lay jëflanteeg moroomi doomu aadamaam yi ci seenu fàddu ak seenu wéttaliku itam Cheikh Ahmadou Bamba Abdullahi wa Xadim Rasulihi boo xoolee ba muy dénkaane dafa waxoon tahir fuaadaka min arrazaili maanaam na nga laabal na nga nettoyé na nga setal sa xol ci jikko yi ñaaw yi waaye nga takkal ko nag jikko yu rafet yi waaw nga xam ne jikko yu rafet yi mooy tax dëggantaan sax ñu xam ki yow maanaam fan nga jëm ak lan moo la tax a jóg waaye du ay kaddu rek du ay melo rek du dara waaye jikko moom li nga xam ne moom mooy meññet bii feeñ ci seen biir loolu bu may wax foofu lay gën a jëm ñu gën cee bàyyi xel bu baax a baax ku sell ki sëriñ Mbàkke Abdullahi ba muy wax naan nit ki mën naa natt boppam ci ñaari mbir mooy li ko neex ak li ko naqari nga xam ne loola jikkoom rek la cay gis fi ne li la neex maanaam sa jikko day génn li la naqari itam fi mu ne sa jikko day génn nga xam ne mbir muy nuru lu la neex bu ñëwee itam doo ca réer doo ca bew waaye danga cay wone sant suñu borom ak gërëm ko ak dogal mbindeef yàlla yëpp ngant li la naqari itam bu ñëwee doo ca saalit doo ca tuumaalaate doo ca indi dara lu dul rek maanaam muñal ko suñu borom ak gërëm ko ca nga xam ne sa jikko yooyu noonu da nga koy suul waaye nag jéem a indi meññat mi nga xam ne nag moom lañ la doon jiwal ci jamono yi nga xam ne moom nga ànd ak sëriñ bi yëpp jamono ji nga xam ne moom nga nekk ci keppaaram yëpp di wursul borom subhanahu wa taala xam naa dañ koy gàttal waaye bu may wax daal ci côté boobu lay gën a wax ndax itam loolu mooy sunu identité daal maanaam mooy carte d'identité bi nga xam ne moom la ñu war a présenter fépp fuñ mën a nekk mooy jikko ji rafet waaw maanaam mooy jaamu yàlla loolu ñëpp a ngi ci waaye maanu gi nañ ko gën a def ci sunu lépp nag rafetal gi itam nañ ko gën a def ci sunu lépp di ñaan sunu borom subhanahu wa taala yàlla nañu boole nangul ñun ñëpp ci mbaaxam ak ci yërmandeem dolli ñu jikko ji rafet ndax day lu am solo lool ki gën ci ñun ba mu koy tagg loolu rek la ko taggee woon moo tax yàlla nañ ko suñu borom defal barkeeb gaa yu baax yëpp wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu